en tant que mbër ñu gis ni sa communication gars yi dañ koy xaar. fan yi ba tey mu am benn wax boo xam te ne Ada Fass ak Zarko bëri nañ ba teg polémique bi bari. ñu gis ni parfois bien vrai que nag du question vie privée mais dañuy waxtaan ndax yow da ngay lancer ay messages yoo xam te ne nit ñi dañ ko mais tey bu dee ci cas Ada Fass dégg nga bu mu bëree ba daanu wax jooju yooyu noonu te guy gi dund na genre bu mel noonu psychologiquement mbër bu bëree ba daanu ñu gis entraîneur am génne fii ñii génne fii di wax di polémique bravo takku soxna affaire yooyu noonu loolu tam boo ko déggee en tant que frère Ada Fass nekk sa rakk loolu psychologiquement mbër nan la koy dundee. benn kon polémique ban ci ban da ngay laal benn point rek mu laal ci. kon polémique bi kon ba mu bëree ba daanu entraîné wul Ada Fass amul respect dafa gëm succès dégg nañ am wax loolu noonu mu voyagé am soxna ñu naan war woon takku soxna day ñaawalaate mais en tant que frère nan nga gisee loolu. non Ada Fass dafa am vie à part lamb dafa am vie dafa naan kuy nit bi Ada Fass bëree pare takk jabar da nga ko war a encouragé fi ma ko gisee mooy cadre baatin mooy bëri na pare bañ naa mooy yëg na boppam xam ne dafa war a am soxna fan fi ma gisee bañ naa mooy yëg na boppam succès bi topp na ko am na ku mu bëgg mu ni naa nekk ak moom pour mën a defaraat bu mën a ñëwaatee mais munoo am defet ba pare te kenn ku ne xam ne mbër say entraînement bu metteek yëpp am na lu sa yaram di laaj nga mu ni du ma topp ci booy di taxawaalu naa dem wuti soxna nekk ak moom ndax fi ma jóge xam naa ni lii moo tax ma jóge fi mais incha allah bu ma ñëwaat dina xam ne ñëw naa man fi ma gisee boog man ni ma ko gisee parce que bu ko daanoon bu ko neexoon Ada Fass kenn ku ne xam ne ni toll na fi xale di toll di fo mais man ni ma gisee loolu laa gisee beneen bi mooy nit bu bëree bu pare ba daanoo boo daanagul moom doo dégg dara dala naan yow la yaa fi nekk mais ànd ak nit ngir yàlla moo yombul te ñi la koy wax ñu sës ci yow la ñuy doon ñay yàq di la yàqal ñu sës ci yow la ñuy doon bu defet amee mais ci nga mën a jël tame bi nag tame bi segg xam ne kii lii tax mu ànd ak man kii lii moo tax mu ànd ak man kii lii moo tax mu ànd ak man bis boo ñëwaatee ñun ñëpp kenn ku ne nga ne ko fii nga yem ba ci ñu lay ñaanal defet bii damaa jàpp ni defet bii defar Ada Fass yoonam la parce que mënoon dem ba ci biir ba mu waroon dégg daali mu yàqal ko mais bii dafa bu koy defaral yoonam la parce que man ba ma daanoo ci sama combat bu ma metti moo ma defar sama carrière mbër bu am jom dëgg yenn combat yi mooy defar sa carrière mais Ada Fass buñ jàpp ni buñ fàtte ni produit làmb la man wax ci Ada Fass intéressé wu ma ba ma ci laajoon du ma ci wax mais Ada Fass produit làmb la mu ñu ko tëgg moog Zarko mu ñëw def ni mu def stade bi noonu te du moom rek moo def stade bi noonu sax parce que tey bu doon tey moog Zarko rek lañ tëgg dugguloo ci benn mbir am supporter stade bi fees. non xaaral ma wax la rek dafa am ñun lu gars yi di jaawale mais daf fekk ku mel ne Fallou Ndiaye bu ñu mën xam nañ mbir yi am supporter te sama turandoo keroog bébé guy gi rek 1 million billet la jënd man sama kanam. non xaaral rek 1 million billet supporter yi dañoo dem presque jël nañu tollu 8 quarts kon du Ada Fass rek ak Zarko ñoo def noonu stade bi mais faaw nga jël ci ñu am ay supporter dugg ci stade bi mën a mel noonu mais ci turu Ada Fass ak turu Zarko ngay déggee ni ñoo def noonu stade bi léegi nag Ada Fass ci boppam moom xam na ni tey journée boobu noonu du journée bu mbëri ndaw la ñu jàppe woon mais du journée boo xam ni bu ndaw la ci image am kon bu amee jom defet bi moo koy defaral wan ko ni carrément ñu ñëwoon ci sama làmb ñu dugal leen ci ñu bëre te bientôt ñu fekk si ma naa liggéey bala ñu maa fekk si ñu naan Ada Fass ba muy bëree grand combat maa ko bëree spécial tey ñaan ñooñu ñooy bëri grand combat kon loolu retour de loolu arrière Ada Fass la man ba ma génnee Iba Mar Diop dama doon ñaan yàlla bu ma duggaat Iba Mar Diop te boobu ba tey la ma doon ñaan maa ngi ci ba ma génnee Demba Diop dama doon ñaan yàlla naa dem amitié wala fu gën a ngande sama palmarès dafa riis gi mooy mbir yu bëri amitié boo koy calculer ko 4 personnes la wala 5 man bokk naa ci ñi bëri amitié kon am na empreinte bu baax te foofu lay xalaatee foofu lay waxee sama gis-gis rek la mais Ada Fass daal nañ ko encouragé xam naa sax moom booy nante la booy taamu la moom yooyu di ko découragé loo xam ni làmb ki daanu mooy dégg lu ne man sama combat bi bu ma daanoo ñu ma gën a jigee ñu ma foogoon duñu wax loolu ñoo doon wax di wax bañ jàpp leen mooy li ma la wax ñu wax bañ jàpp leen ànd ngir yàlla dafa yomb ñii dañuy ànd ak yow ngir succès ñii tuur ñii caméra bi di feeñ ñii nga tudd leen la ñuy ànd ak yow
mais kenn ku ne lam soxla da nga koy jox pare téye sa bopp soo waroon nit ñi xamal la 100 nga fexe ñu xamal la benn 99 yi nga garder ko parce que dëkk bi moo toll foofu dañ ci wóolu nit wax ko sa lépp mu génn wiri pande la nga def ni moom la fekk du moom léegi nag loolu bu bokkee sa staff yaay xom seggat xam ne kat carrément ñi ma foog ni ñoom la duñ ñoom loolu mooy ànd loolu mooy staff. les suspensions noo gisee bala ñoo génn foofu 1 an de ferme ñoom ñaar ñëpp. non loolu ñoom ñoo ko def xam nga nit day wax du naturel boo dégg ma ne ñoom ñoo ko def kaye bi tax ñu waroon ñu suspendre génnoon na avant combat bi liir nañ ko seen ménager liir nañ ko mais bu la nee nag boo defee lu ñu suspendre nga liir ko ba pare ñu def ko mais nag boo tooñee pare liy jégalu moo fi des mais bul ni ay CNG li ñu def waru koo def non si ñoom ñoo ko def bu leen def nangam ñu def ko waaw ñoo ko def léegi lu ci pexe mais nit ñu bëggul dëgg dañuy jug naan non CNG bi woon nañ leen bi ñuy tirage kii moo am B kii moo am A. ñoom dañu ëpp lii sax daa bëri ñoom xamal ñu fu noonu dañ leen atte ba pare dinañ tëddalee ba pare ñu attewaat leen oh sama ñaari gars yi kay mais nag dañoo bokk ci làmb ñoom ñaar ñëpp waaw di leen wax père Bira suma père la di ñaan yàlla suma xarit la xaritu ñëpp la mais man moom suma xarit la loolu moom dama ko wax waaw loolu Bira Sène moom suma xarit la waaw moom na toog continuer rek waaw na toog non mi ngi def lu baax ñun ñi dañoo mënoon toog Alioune Sarr ñëpp xam ne dafa na làmb ji toog ak moom problème la de woo ko jot ko problème la de te ñun ñooy làmb ñun ñoo tax yow nga toog ñu lay fay wala ñun ñoo tax nga defar làmb ji mun ñoo toog ak yow kooku kay sawaay mooy li ma la wax rek bi ñu wax suñu président bi man leen nañ fal bi ñu fal suñu président pare man Mor Fadam man maa dem na ko ñun président bi nga yor ci yow rek la yem di ñaan yàlla Mor Fadam yàlla na ko yóbbu àjjana président bi ci yow rek la yem mënu ma ni ñuy def mën ko pare si la nii nañ ko fal xam na làmb ji xam na booy yi xam na mbër mënu ma ne ko non loolu dañ koy def immédiatement mais man du ma ci feeñ waaw parce que tamit boo ci feeñee dañ naan da ngay imposer yooyu du ma ci feeñ noonu lañ ko falee te li ma defoon heureusement suñu président kenn gënu koo bëri wax làmb loolu soxla di neel benn kenn mënu ko gën a lijjanti combat làmb loolu soxla di sa mbër day daanu pare mu jël la wax ba yaay nekkaat na ma wan loolu mooy làmb di boo demee stade buñ gisagul sa mbër mi bu la tàggee ba bàyyi la boo ñëwee yàlla boo simee ko ñu ni kii la doon wax loolu mooy làmb loolu mooy président foo ko fekk mi ngi ci booy di entraîné foo fekk mi ngi ci booy di entraîné dañoo soxla président boo xam ne doo ko gis su war a joxe ba wecc deewoo per faram na ko foo nekk ñu am na ko loolu lépp lu soxla loolu de kon noonu rek la. mais yow nag ci loo ne parce que guy gi wax dëgg yàlla gars yi ne taamu adversaire moo nar a tax nga toog mais gis nga tamit jaru tamit. taamu ma daal yóbbu maye sans sama yóbbu li ma nekk taamu ma daal dinaa xam fi may tegal sama tànk bi billaahi mënuñu maa merloo ba ma jël combat yu mu bëgg a jël saa waay damaa bokk ci làmb damaa war a bëri Eumeu Sène. mais doo xaar bi amul njëriñ. man yàlla naa bëri Eumeu Sène jaral na ma xaar Eumeu Sène bëri moom bàyyi bëri. kon bu bëri Balla Gaye parce que man xam naa ne bu bëri Eumeu Sène dama koy daan. mais bu bëri Eumeu Sène bu bëri Balla Gaye yow nga bëri Eumeu Sène est-ce que dina neex. yow xanaa ne bu ma bëri Eumeu Sène lu neex Balla Gaye ñaata adversaire la am bu bëree kii bëri loolu Balla Gaye wàcc ñu ci ko Eumeu Sène bu gi yëg na wàcc ñu ci ko Eumeu Sène mu jël drapeau ma jël sama drapeau nga seet sama saal bi maa la fardo xool drapeau bi daal di teg pàcc bi nii. Seydina xam ne ñun reporter dafa ko yàqal. Eumeu Sène kooku gis nga man bu ma daanee Eumeu Sène dafa am lu tax ma bokkoo bëri moom su ma ko daanee barki Seydina Mouhamed làmb dafa am option yu ma ci tax a dugg beneen bi ñu xam ma benn bi ma nekk roi beneen bi ma am ci objectif boo xam ne dinaa fi def loo xam ne kenn def beneen bi mooy yàlla may ma ci ay teraanga yàlla defal ndànk yàlla def na ñett yëpp benn ci des Eumeu Sène. mais bu ñu tegoon roi des arènes teg na Eumeu Sène boo jël. gis nga tey bu doon tey malaakal moot daf ma seet si tey ma ñu jóge ma ci kàddu gi parce que yàlla moom safara ak àjjana moom nit moomu ko ñu ne ma ñu rey la nga dugal la safara ak ñu bàyyi la nga daan Eumeu Sène bu lay gënoon ma ne ko bàyyi ma daan Eumeu Sène dama xam du ma dugg safara parce que yàlla boo ñëwee mu xam sa bëtu yërmande mu xam li nekk sa xol bi da lay bàyyi nga dem dina xam ne kii lu mu doon def su fi honneur moo tax mu koy def. wallaahi wal azim ak li ma naan ataay bi moo ma gën a roi
roi man xëccoo ma ko ku nekk baax na man naa daan Eumeu Sène ñu xam ne champion la. mais kon combat royal lu gisee. Eumeu Sène day champion man bu ma ko daanee kenn du nattalu sama bëre te man bu leen bëree day bëgg a jargandalu te sa ngemb la jël tànk bi kal ko fee di bëgg a def yooyu ñuy def. te bu boobaa non di diire ca kaw lañ koy seen. mais combat royal yi gars yi di ko xëccoo yow nga ko jël Eumeu Sène. saa man am naa royal bu nekk ñoom ñoo toll ci royal man am naa royal bu nekk Fatma xam naa da ngaa yéex a ñëw ci làmb Fatma tàggu bu ne am naa ko fi. mënu ma arrêté sama noore yëpp. combat royal bi instant bi Pikine combat royal. loolu la. combat royal. loolu. comme Modou Lo instant bi pare na pour bëri combat royal bi. non loolu bu taxawee kilomètre kii loolu du ma ci wax demal dëpp jël sa micro nga dem ci waa Pikine dëpp leen ko. non ñoom wax nañ ba pare. waaw kon jeex na Ama Baldé taxaw ne bàyyi naa pour Boy Niang bëre ak kii nu mu tudd ak Modou Lo loolu nan nga ko gisee en tant que mbër. waaw xam nga ñun mbir yëpp benn lañ. Ama Baldé Boy Niang Gouye Gui Balla Gaye ñu ñëpp benn lañ. lamb daal nañ ko ñu rafet rek ñu defee ko waaye daal comme Modou Lo Ama Baldé ba bàyyi naa loolu da ngay jël sa micro bi nga dem dëkk leen ko Fatma. mais dafa am yónneen bu ñu ma yóbbante. mooy ban. nee Gouye Gui laaj na ñëpp boobu des Tapha Tine. non Tapha Tine dañu war a bëri loolu du dara loolu du mais xam nga tamit am na yoo xam ne wax ko yàq la waaw loolu yàq la mais boo nee tey ndax leer na tey Tapha Tine guddi yi doo bëri ak moom nga topp ci di wax loolu du loolu ñun ñii xam nañ combat bu ñor ak bu ñorul parce que daf ma daan jàmbaar dëgg noonu lay mel daf ma daan même donte bu dee ñoo représenté tamit drapeau Bawol man daf ma daan dañu war a bëri côté boobu laay waxee mais tamit bu war a bëri Tapha Tine naan micro bi seet si ma maanaam tamit jox la ma Tapha Tine loolu boo moytuwul da ngay gàcceel sa bopp sax yaa ngi jógee ci defet barki démb ñu daan la demoo amaate victoire man li ma waruma topp ci micro yi di wax. na ma jox combat ma bëri ci daan. comme ñan yow yaay taamu mais yow koy am ngay adversaire. mais sans adversaire moomu indi fii ci loolu. bala maa tegaat sama tànk fu wóor laa koy teg. waa léegi làmb léegi kay yéen grand ko du petit la. gis nga tëgg boobu yooyu ngay dégg moo gën a yomb tëgg ma man. Fatma dafa am fu ma nekk level boobu ma nekk virgule jóge ci man maay sama sponsor bopp. dëgg la da ngaa xew. man bu doon tey man Fatma damaa daan man uma victoire ñu may laaj de damaa daanu. mag ñi sax dama laaj mag ñi ñi war suuf dañoo ñëwoon fësal rek. giri moom waaw mais loolu la Fatma xappi man guuxu may leex toog ci caméra bi naan non man defuma loolu mbër laa ne loolu neewi gi loolu ci adversaire bi laay neewi mais dama ñu may seetaan di ma bëggee bëgg sumay français bëgg samay comédie ci làmb waaw bàyyi naa français non dama ko bàyyi rek léegi maa ngi ci beneen level. Gris Bordeaux am na mag ñi taxaw di woote di. am na mag ñi taxaw di woote di. waaw non Gris non bi maanaam Gris bu ma nee woote da ngay def ne Gris moo woote non Cheikh Kane da ko dugal ci live bi quoi ñu waxtaan ba ndeysaan ma respecté ko trop wax ne ko carrément man ku ma naw loolu bëgg bëri ak man ci laay wax ci yow waxtaan man mu suñu président quoi mu nit ku baax vraiment man bëri na ci bëri États-Unis bu xewee bala maa def sortie dama koy woo ne ko Gris ndax ma def sortie mu xelal ma conseil ma barke Mouhamed kon nga xam ne ñu mbëri jàmm rek lañ seq léegi bi ñu toog ci waxtaan di waxtaan ci live ba pare ci la ma waatal Cheikhou Tidiane bu gisee promoteur bu pare fay ko xaalis day ñëw bëri man te loolu tamit effectivement man mbër laa waxal ma sama qualité man it ma waxal ko qualité am mu ne man damay soccoo loolu nag laa d'accordul soccoo googu parce que moom gëmul ni man Gris man damay dóor man gëmul ni du ma dóor. kon dugaatee dañ koy. saay Fatma mbër du ma gaaw a dóor loolu xool sama ñu dàq dóor ci làmb ji may xeex ak ñoom duñ ma dóor yàq laa njëkk a jàng moytu laa njëkk a jàng doog a ñëw jàng box duñ ma dóor mais nag yàlla daal moom bu plan A bi taxul. Gris Bordeaux taxawul waaw Y rek. kañ lay indi. Y quoi Y rek. Y kañ lay ñëw. Y lañ ñëw. waaw. waaw léegi man fu may jeexalee ak yow. Gouye Gui nag wax dëgg yàlla da ngaa sañ. Gouye Gui ñeme nga. Gouye Gui ñu nekk mbër. bëgg fee nekk politicien. instant bi xam nga ne yaay ordre du jour bi. ñu dee politique. kan nga dégg ni dama politique. man kay àdduna bi yëpp la neen ku dee Gouye Gui nekkatul naatu daa jël làmb ji teg ko nar a di politique. Malick Gakou te lañ jël. waaw di ko sargal le 22 le 19. defal naa ko rek jiital ma ci. te man bu ma ci jiitu dañuy Gouye Gui mi xanaa daa iñaan. daa soxor te géej maa mën a boole nit ñi. maa mën a boole dëgg la maa mën a boole nit ñi. mënu maa tàggale nit ñi nag mais maa mën a boole nit ñi. non ba Gakou ñu may seetaan
bu dee jël na 100 francs ne ma guy gi lii ci campagne wala guy gi lii ñoo ànd yàlla na ma yóbbu yomal xëyam mais nag nit ku baax la yàgg na ma defal teraanga loolu moom damay toog di ko wax mais nag ñun ñoo dajal suñu biir bëgg ko sargal wan ko ni carrément li ngay dugg ñun am nañ ci waa Guédiawaye. mais 100% bi ñëpp la est-ce que. ñëpp la mais dama ni ku ci gisul sa bopp bu la neexee mun nga bañ a dem ànd ak Malick Gakou du ñëpp ànd ak moom ci lépp mais ñun ñi xam ne bëgg nañ Guédiawaye nekk benn parce que du ñëpp bëgg lu baax am na ñoo xam lu bon rek lañ bëgg di gis am na ñoo xam ne ànd bi ñuy ànd ak Malick Gakou bëgguñu ko am na ñoo xam ne guy gi jug bi mu jug di dajale ñi bëgguñu ko am na ñoo xam ne guy gi tey nekk ak Balla Gaye ci jàmm loolu hôpital clinique leen fekk clinique dañ leen entré loolu li ma wax xam naa ko am na ci maag Balla Gaye bi nekk ci jàmm di waxtaan di demlante am na ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi clinique. mais Balla Gaye déggante ngeen ci affaire non loolu suñu waxtaanu biir la ay Balla Gaye ba ma laaj ma ci Balla Gaye ndax yéen ñaar yéen a ngi waxtaan yéen a ngi déggante bu baax kooku suma frère la suma xarit la suma Balla Gaye bu wax ak man da nga xam ne kii daf maa bëgg. yaa gën a bëgg Balla. waaw dama ko bëgg moom. non dama ko bëgg non dama ko bëgg man dinaa bañ ni ki di waxtaan ak moom nga naan da nga ko bëgg ci télé ma naan la bëgg naa te bëggu ma ko dama ko bëgg parce que moom bëgg ma bëgg ko. non mais yow da ngaa bëgg Balla. moom daf maa bëgg ma bëgg ko ñaar ñu bëggante la mais nag affaire yu góor la waaw dañoo bëggante léeg-léeg ñu laale kii àndaat mais daf ma bëgg ma bëgg Balla Gaye daf maa bëgg man boo xam ne daf maa bëgg gis nga bu nekkee ci situation yu critique billahi jamono bu la gën a mën a waxee ak man su ma nekkee ci situation yu critique man jamono mu laa gën a mën a wax ak moom loolu jafe na ci doomu aadama seen kër uma fa sens interdit rakkam xam loolu moo tax musuma nuyu benn loxo Sa Thiès musuma nuyu benn loxo Sa Thiès rus na si xool ma daf ma jox sama cër jox ma li moom jamono bi ñuy gën a am problème lay def sorte wax leen musuma gis vidéo guy gi lu mu wax ci Balla Gaye lu ñaaw musuma gis Omar lu mu wax ci guy gi lu ñaaw tey jii bu doon tey loolu accepté ko mun naa dem ànd ak magam su ma ko rombee buñ ko déppee micro mu ni guy gi nangam mais xam na ni xuloo am na ñu juboo day am mais nag loolu nag am na ñu ko bëggul woon am na ñoo xam ne mag Balla Gaye su ma daan wax lii ñu wax lii mu Balla Gaye benn man xam naa day kaf benn bis mi ngi may bëgg a cuq moom ci suuf la muy ruux ma tëb rek wax ci kaw benn bis mi ngi dem saal di ma tooñ quoi naan booy di séddab naan yéen du ngeen kamam taxawoon mais boobu xam ne man dinaa wax moom xam na ne man dinaa wax te booy xamuñu kii ñu àndal mooy kan xam na ni man loolu maa ngi moom xam na day kaf mais booy dañ ko jël def ko arme naan nooyoo doo kamantaan Balla Gaye waaw dafa nag man ma dem defal tisat kamantaan bu ngande sol ko génn nag def sama sorti mais moom xam naa ni boobu man la bëgg ruux yëngal ma quoi kon defe naa ni loolu non tooñ barki Seydina Muhammad tooñ ki mu jàppale si àdduna la tooñ mais tooñam yëpp nag affaire sport la barki Seydina non da ngay daw res kon yow mën nga yëpp kon yow mën nga yëpp Sa Thiès moo mën a tooñ yow Balla Gaye mu caméra bi jëlu rek gis nga bitis yi muy def moom mu caméra bi jëlu rek non Balla Gaye mais nag non loolu ci sport la yem rek ñun ñëppay tooñ non man du ma ko tooñ man moo may tooñ moo tax keroog mi def sotti naan guy gi lu ma seqati ci àdduna dootoo déggati ma ne ko ma ne ko yaay tooñ na leer ci caméra yi kenn musulaa tooñ mais loolu ma ko wax dëgg la waaw mais nit ku baax la nag di ko ñaan yàlla daal defet bi muy cangaayam ku lu bëre ku lu daanu amul def na lu leen ci làmb defet bi daal nekk ay cangaayam mais nit ñi xam ne nit day daanu ba pare ñu topp ci wax rek nañ ko bàyyi keroog dafa am benn booy bu def benn affaire bu garaaw man dama koy seetaan ba suba ma tëdd nelaw moom parce que man yooyu dama koy seetaan am na ku ñuy wax mag gi xaw ma mag gi xam nga ko mag gi kooku day def genre actualité mais li muy def kooku borom bopp koy déglu dafa am fulla ci li muy def mais borom bopp koy déglu beneen bi damay seetaan Zal YouTube xaw ma mais moom tamit day def loo xam ni vraiment di nga xam ne actualité comédie la mais actualité réew dëgg la beneen bi mooy waa ji may wax nii mooy cuun bitik xaw ma man mu may seetaan ba fajar moom. ma dama kooku xamee naa baat bi ay cuun bitik xaaral ma ni chaque jour ma koy pare. non. dina la woo ndax moom dañuy woo dara ci numéro yi. billaay chaque jour may pare cuun bitik mais nag nit la ko xam ne vraiment day dindi man guddi gi même sama soxna moom lay seetaan ba moom lay seetaan ba fajar. waaw bébé mi fi
mi ci jàmm baax. nañ seen benn vidéo ci TikTok. non yi am na yeneen. am na yeneen. man ci jonge laa dëkk. non moom man góor gu gën a jógee jigéen comme que jigéen gi bàyyi boobu mu dem. seen photo yi ngeen ko dugg ci YouTube vidéo. waaw noonu la loolu la bu ko defee nit ñi écarté wu xam ne yéen ñaar ñii li ngeen nekk nëbboo leen ko man nëbb ma suma jabar nëbb rusuma wax ci moom am na ñoo xam ne nag moom dañ koy làq tudd sax duñ ko def tudd toj rek la ñuy def non ak toj ak complexe bokkul xëy toogal naa yow li ma gis yow naan ko non. wala ñu naan sinap nga ne ni di xool fee. non man damay def lépp. waaw mais ci fula nag. damay def lépp. noonu la. mooy diriger. non man jigéen du ma diriger. barke Rasulullah jigéen. non jigéen du ma diriger bi maanaam lu mu bëgg a def mën na koo def mais man su ma soxlaa moom du def may def. voilà mais li mu bëgg mën na koy bàyyi ak moom quoi en tout cas daal di la wax ni ñooñu ñu ngi leen seetaan mooy ñu ngi leen doon tuddal noonu mais kenn ki. da maa dagg te àggalu ma ko mooy cuun bitik dafa jël lu am solo parce que ñi woon ci Balla Gaye mënaan la nañ bàyyi bu nit daanoo ñu wax lu ñu xamul dafa jël benn waay mu ne ko yow la kan mu ne ko mën la diw mu ne ko yaa wax vidéo bi ne ko Balla Gaye nii xawma la mu ne ko waaw mu ne ko buri bàcc li moo ma envoyé jabara mu ne seeyaan na ko mu ne ko waaw seeyaan na ko man la commissaire nangam mu ne ko commissaire kan mu ne ko man la commissaire nangam mais yow yaa wax lii mu ne ko sëñ bi man damay fen rek de. loolu moo woon ni carrément gars yi dañoo war a wax te xoolal damay rëy bu mbëkk photo yi mais loolu cuun bitit da koo def kaf mais loolu dëgg la de leçon la am na ñoo xam ne ñuy wax di toog di naan Balla Gaye te barke alxuraan xamul ñu ko dara ñu ngi mel kaw Ada Fass bi rek day gis koo xam day wax loo xam ne xamul dara ci Ada Fass. fan yii ñu ngi ne da ngaa takk ñaare dégg nga ko wax loolu. gisoo vidéo yi. mais j'ai droit marier 4 femmes sax. wax nañ ko jullit ko loolu femme da ngaa bëgg a dugal kenn waxu ko yow loolu kenn waxu ko man xam nañu man sa vidéo bi non loolu ay caaxaan naan ko envoyé loolu fan yii gars yi ñu dugal benn guy la takk ñaare ñu ne takk suuf la takk suuf man dinaa def loolu man sama jabar rek laa am nag am na bu ci nit di nekkee di wax da nga koy bàyyi rek man moom am naa droit nag takk 4 femmes mais su ma jabar moom dëgg dafa guma lu tax ma koy takkal kii quoi waaw mais am naa droit nag takk 4 femmes pour mu leer mais da ngaa rafet damaa rafet mooy yow Fane mbaa yow tamit da nga maa bëgg a doxaan. yow it sama garaan yooyu waaw sama garaan booy di doxaan. waaw d' accord mais di ma xool naa am da ngaa rafet yow de bu la béy bi dégg am ak yow problème xool naa am da ngaa rafet. ma ne fan yii yow da ngaa rafet. damaa mas a rafet yow. man sama sàkkar yàlla bi ci koñ fii. sàkkar yàlla bi man am na ñoo xam ne dañuy bëgg ma ree ndax ñu xool bii. war na yàlla dañuy bëgg ma ree ñoo xool bii. barke Seydina am na ko xam daan ma réel ma ree mu ne lii rek laa bëgg a xool. tentation yi ba tey mi ngi ñëw wala léegi jeex na. non non. garab lay woo jékki-jékki lay piège. piège comme. tentation yi. ay jigéen. tentation piège comme. ay jigéen de tentation. piège comme ban genre fan. comme jékki-jékki wala guy gii affaire non non ñun kay ñi woo du xaaj. ñun ñu nekk ci sport ñi woo du xaaj kenn ko fan sa nga diggee boo ñëwee ñoo yamale fi nga la yaram bu fekkee fan da nga bëgg a dépassé. fan si bëri nañ. léegi yoo xam day ñëw jooy daa laa bëgg ñaari fan mu wol daa am lu ma yëg daa am lu ma yëg nit ki nag li ñu yëg moom mun na ko tee mu yëg ko waaye yëg xam na nag waxee rek yëg du continuer waaw boo bëggee nag yëg gi continuer ci yow lay dépendre loolu moom mënul ñàkk ñu ku dul dara sax nit léeg-léeg ñun dama yëg waxuma la yow nga ñun bu ñu woon tey nekkuñu mbër nii wala la ñuy doon li topp ci ñun nit personnellement rek nit du am na ñu ëpp martaba fuuf te li topp ci ñun topp ci ñoom mais suñu borom bu la ko defee rek tey boo nekkul woon tey mbër wàllu ñu ngay nekk waaw leneen lu kawe ci réew mi parce que du n'importe quel nit la yàlla di booleeg mbooloo moomu côté boobu la moo tax looy def rek da ko xam ni nga ku ne dina la seet si ku ne dina la seet si amaan mbégte contentement pour ñu doon suivre si Kewel Info amoon guy gi dama ko bëgg internet yi xam nga yow la mu nekk nag sama mag bu baax boo xam te ne gis ngeen dama koy tooñ lu nekk laa koy wax xam naa li ma ko sañ a wax man doomu mag ko sañ a wax mais nekk mu nekk grand frère bu baax di ko ñaanal ndax heure bu ko bëggee jël wallahi razim doo ko programmé danga koy woo rek barki alxuraan na leer da nga maa woo téléphone pour man sax daa am looy def sama koñ maa ngi ñëw sa kër léegi te man ñëw sama kër gi du ma ñëw di la dàq di la génne mën nga maa bañ a wax directement mais da nga may gaare wala foo toog
xam naa la. sama lamañ nga ragal. waaw non ragal ma sa lamañ de yow da may gaaraale googu laay bañ quoi yow koy yaa ragal sama lamañ. kontaan naa si yow billaahi garaxam bu baax la chaque jour nag li ma gën a neex si guy gi moom du changé. wallaahi lazim du caractère boo nga koy woo rek billaahi na ko foo ne te dafa génnoon de wallaahi lazim dafa génnoon mais fi laa toog. yaa pël xaw ma da ngeen maa liggéey xaw ma da ngeen maa jàpp otage xaw ma da ngeen may santage yaa pël kenn du ma ci woo ne ma yéen da ngay jékki si pël noonu la de allo guy gi foo nekk léegi ma agsi maa ngi agsi ma ne ko foo jëm léegi ma agsi te day toog force da ngay def yow tamit noonu mais nag sant yàlla parce que yéen dañ leen encouragé parce que suñu rakk ngeen comme ni nga ko waxee nekk ci liggéey bi di ko doxal te ñoo la mën a jàppale bu dul dara yow sa mag suñu xarit la kon def naa duñ mënul jàppale la di XFM pël tamit noonu lu baax rek lay bëgg di gis lu baax rek lay bëgg di dégg wax du wax lu bon gaaw a jooy trop comme salaan yow moom soxal daa dëgër musuma gis foo jooyee sama bët bi tegoo sama bët non loolu programme ay mental la nga diw sa loxo yi jékki-jékki laal ko di jooy loolu lépp pël wax na ma ko pël nee na ma comme que moom nit ñi dañuy jooy di jooy day jël diw mental 6 mois ci loxo bi 6 mois ci loxo bi diw ko fii bu ko benn dégg na am na benn mbir yoo xam ne papaam noonu lay def bu demee ci sëriñ si bu la bëgg aggravé day diw ci loxo bi ciment bu verte bi jékki-jékki rek ma jékki-jékki bu ma dugal de jékki-jékki daal di bëri tooy xeeb yu ko la ko di nee na xamoo dara mbër moom ñi ngi rey ñëpp loolu tax bu leen rey. dañuy bu ma dugal de na la jël hors antenne rek. non yow moom neex nga wax keneen moom da ngaa mën a moom géntu jàmbur da nga koo bëgg. nan lay def. wax pare naa ci waaw fan ma nag di kontaan ci yow parce que man dama bëgg émission bu nga waxee di kontaan man bëgguma di ñëw di jaay loo xam ne nekkul wala di programme nekkul seet si nga ma suma rakk nga laaj nga ma li ma mën a tontu di ñaan yàlla li may wax bu dee lu jub la suñu borom la bu dee lu dëng la bëggoon lu neex rek amateur yi Sénégal sama tolluwaay ci réew mi tamit bu fekkee tamit ni ma waxee gars yi comprendre luñ ci wala ànduñu ci man sama tolluwaay rek laa wax di jégalu ñëpp ñoo xam samay supporters lañ di jégalu képp koo xam ne yaa nga doon seetaan ma wax lu ëpp maa ngi jégalu képp koo xam daal wax dëgg yàlla suma fan nga sama supporter nga fii maa ngi lay nuyu maa lay sant maa lay gërëm di ñaan yàlla defal ñu ci réew mi jàmm yàlla mënu ko yàlla na ko yàlla def lu dul jàmm ko gën di wax ni daal carrément ñun ñii suñu ruq di entraîné comme suma niveau ménagère bi Fallou Ndiaye woowu ma bàyyi na ma waxut ak man bàyyi ma toog sama coin rek. non non xanaa kon sama xaalis bépp ngay jël yow te yaa ngi mën jàng mu te da ngaa jàng daal Fallou Ndiaye nekk sama ménagère rek bool la comme man waaw comme man. waaw dafa wax ci man de waaw Fallou moom mooy sama ménagère bu bees bi kay xam nga du nuyu waa école de Mor Fadam bi yëpp. Père Djili suñu président Ngay Loum Mao Sar Sare Hamadi Djili Wade ñëpp ko Père Gora Fall képp ku nekk ci école de Mor Fadam bi rek staff bi ñu ngi nuyu ñëpp entraîneurs yi ñoom buuna bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum ak Mass xam nga bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum sama idole Sakho yor numéro 2 maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant ñu ñëpp lay bàyyi waaw Sakho yor maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko nuyu di ko ñaanal jàmm tawfeex di nuyu soxnaam Xarit Diallo di ko nuyu bu baax di ko joxaat wàccuwaayam suma idole la suma xarit la suma waay la suma féete la waaw di nuyuwaat suma grand frère Nas di nuyuwaat suma yaay Waré Sarr fan Waré Sarr gi yëpp parce que tamit ñoom bañ jàppee ba tey wax dëgg yàlla bàyyiwuñu mënoon nañoo bàyyi bu yàgg waaye bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu ñoom xamuñu mbër bu ñu jógee ci làmb maa ngi ci dugal ko xam ne moom 8 heures nga tëdd wala 9 heures nga tëdd sa buntu kër duggoo ci yenn cumbur yi mais man nag maa ngi dugal ci làmb dem nañ ba léegi famille la fu dem bay tuddante doom am fa famille la kon defe naa ne maa ngi leen di nuyuwaat bu baax fañ war a saar gi yëpp ma jox la benn anecdote boo xam ne loolu nga xam ni famille lañ mbaa xam nga ni ñeent màggale ngi nii bu may dem war a saar moom mooy solal essence te su ma ñëwaat moom mooy solal essence ba pare jox ma xaalis ma ñëw xam nga ñun chaque jour du ñor xaalis te fere yi day bëre wala ñi nga war a yóbbu yow dañ ma catu yow ci catu ma nga jëm yow ñu ko seetee ba seet ko ci catu ma nga jëm waaye dégg muy koo xam ni vraiment sama yaay la suma lépp la suma xarit la xam nga kon defe naa ni duñu lu ñaanal ko li mu bëgg ci àddunaam moo ko xam yàlla na toog gunge njaboot gi ba ci kanama parce que zéna suma carrière lu bëree bëri lu bëri heure bi war na fekk sama carrière day yàqu parce que man dama doon tëral rek mais zéna ci lu bëri nas tamit zéna ci lu bëri man loolu laa xam ci àdduna ko la defal tranga sooy lim da nga ko ciy boole ko la defal njëkk su ko làmmiñ mënut a fay bu loxo bi noppi loolu laa xam.
li ci des nag moom di nuyuwaat sama dëkkandoo yi ñoom Maurice xam nga Lamine Niass Lamine Espagne Italie France Abou maam am Bolo Modou Pam Ndoy ñu nekk suma gaal ñëpp bàyyi ma kenn sama boy ñoom Paulo waa Daaro aseg na bàyyi ma kenn képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee guy gi ba ci sa koñ yow yëmbal fii nga dëkkee soriwut maa ngi nuyu ñëpp bàyyi ma kenn parce que tamit làmb loolu la ñi lay bëggee di la nuyu wala ñi lay bëggee di jàkkaarloo ak yow boo leen nuyoo rek dinañ ci gis seen bopp même boo nuyu sax mën nañoo bañ gis seen bopp man day wax ni jox nga leen cër di nuyu sama benn doom Yirim di nuyu yaayam Nabu mu bàyyi di nuyu magam Fatou di nuyu seen papa di nuyu képp koo xam ne famille Nabu nga président Rawaan maa ngi koy nuyu bu baax famille boobu suma famille lañ ndax dafa am doom boo xam ne man la jël def ma papaam muy Yirim dafa jël boppam dem ba école ba du dem ba école ba ñu ne ko kuy sa pap mu leen guy gi loolu dafa rëy Yirim ñu ne ko sa pap mu tudd mu leen guy gi loolu émotion la boo xam ni vraiment il m'a choqué yaayam di Nabu mu bàyyi Fatou di magam seen nijaay di Rawaan vraiment loolu amul lu dul vraiment kontaan ci moo tax ñu dundoo yow daal yow di kontaan na parce que yow te yow tamit waaw xalaatuma ko ci àdduna en français YouTube bi di leen ne hi you hi di wasa mais ne ama quand même man faay man guy gi man ñëwul ak jeex na loolu anglais la xewal léegi français yow français fàtte naa ko léegi nekkatuñ pays français français colonisé tuñu anglais ñu colonisé wala Mali. milliard boo ko amoon milliard yu toll. milliard fii ba Linguère dégg naa non gars yi ma ko wax nag te dëgg la ñi ko wax fii ba Linguère dégg naa billet 10 000 nga tegale ko du jeex benn nit yor ko këram xonte mooy lan du ma wax loo xam ne fii dañ may xonte loolu weesu ñaaw benn nit yor milliard këram ak li nekk ci ginnaaw banque ba quel pays de Sénégal vamos.